bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. alhamdulillahi ndem réussir naa ko ci ngor ak gore te fulla am naa ko donte daawu fi am itam man def naa ko te mérite la ci maam Cerno moo tax ma wax ko maanaam borom daaru laa ci jublu borom daaru Nooréni laa ci jublu 20 fukki at ak ñaar ci bopp njaboot gi ci laa ko jox appareil bi mu jiite njaboot gi ma bëgg ñëpp xam ni moo nekk ci bopp bi borom baax mii doomam moo nekk ci genn bi soxna May Nooréni nekk ci digg bi Sëriñ Abbas soxna Ndike ñoom it ci digg bi daraja jeeg ceex gi jox naa leen ko hàddiya tey wéetal ku tedd dikki di koy bindal hàddiya saytu leen kon taalibe yi may saytu taalif yi bu ëllëgee ñëpp xam ni kenn du jàpp yi bàyyi ku ne sa jëf bu boobaa dana teew ci sa kanam ñun ñëpp fay kontaan muy feeñ ci sunu xar kanam yàlla na ngeen guddi fan te wér njaboot gaa ngoog na leen tiim te bu mu leen laal borom baax njaboot gaa ngoog fonkal ma borom daaru ak sa baay Abbas te fonk seeni doom say rakk bu ñu kaas seen bàjjen yi soxna May ak soxna Ndike tam fonkal leen ma seeni doom ak seeni yaay soxna tam waaw soxna May ak soxna Ndike tam fonkal leen ma seeni doom ak seen yaay soxna tam njabooti seen yaay maam Faati ak soxna Abe tam umu xeyri umu kara ak ibbu kara tam doom yu góor yi ak doom yi jigéen yi ci réew mi ak bitim réew ak seeni yaay yi na ngeen fonk ñépp ngir yàlla ko bokk ngir jëmmi ku tedd ki moom mi waral ak mbokk allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wal hummadi kii li tax ma def ko bu fekkoon te ni dafa amu tur taalif bi ngor ak gore la tudd bu ko keneen defoon ku ate ab yéefar wala ku gëmul yàlla ñu mën koo tuddee testament wala yu demee noonu wala kuy tàggoo waaye déedéet du loolu ab jullit a ko def boo xamante ni bii ci ngor ak gore la ko teg ndax itam nag ñaar fukk ak ñaar mooy Mbàkke bi ma ko amee ci bopp njaboot gi séro bi ci laa ko rafatale borom daaru sama rak muy mérite ci moom ndax fépp fu mu jaar ak man rek mi ngi ci clé waaw te bu waxtu wi jotee dinañu ko génne ba ñu xam ne lii ma wax mérite la ci moom aw defin la woo xamante ne bii nag ku ne gis na samay façon waaw samay façon da ciy bari yoo xam ne dafay raar fii may wax ak yéen nii gan gi may waaja am rek semaine prochaine mu war a nekk tout tànk war a juddoo ca France fi mu toll nii sama turu bopp laa koy jox Ahmadou Kara lay tudd waaw bu ko defee kii def loolu nag bu waxee yu mel nii mbaa mu nekk ci lu mel nii maanaam bind ci ku tedd ki mooy sama métier depuis 22 ans ci loolu laa nekk bi ma amee 20 fukki at ak ñaar ci boppu njaboot gi itam Basiru bi ma féetalu ko borom daaru itam li ma bind ci ku tedd ki wax dëgg yàlla ci 20 fukki at yee ñaar ci ay maal la nekk waaw ñu toll lu ñu ci mën a génne nañ ko génne waaw bu ko defee nag kenn ndax itam kenn xamul suba wala ginnaaw suba waaw wala mois prochain wala année prochain kenn xamul kañ nga fiy jóge waaw moo tax fi mu toll nii moom ku ko dégg itam daanaka moom lu sam xel mën a xalaat itam bu kenn xalaat naan kii day tàggoo liggéey laa déedéet du loolu ngor ak gore la tudd waaw ngor ak gore moom la tudd dama nekk ci liggéey boo xamante ni bii rek ni ma war a saytoo taalib yi ak ni ma war a doxalee ñoom maanaam ku tedd ki daf ma kidnappé waaw poème yi may bind ci moom moo ma moytul yenn yi loolu képp la moo tax ma doxalee nii waaw nit ñi nag duñu ay xar wax dëgg yàlla waaw bu doon bien wala matériel nga man ne danga koy séddale waaye ay nit déedéet waaw borom daaru daal ma nekk ci bopp bi na njaboot gi topp ci ginnaawam waaw ñi nga xam ne ñoo di ay doom nañu topp ci ginnaaw borom bu baax ñoom ñëpp ñu maase topp ci borom daaru ak seen baay Abbas ak seen bàjjen lii kat la wasalaamu ala man ittabaal huda